toog cedd bu mag bi. Fallou nuyu nan la. balaa combat bee commencé. Fadam nag maa jox rek de Fadam. As nee na ñu ngi lay nuyu balaa combat bee commencé. Fadam maa ngi lay fay di la ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax. yaa ngi waajal lu doy waar de xam naa ne moom. waaw non ñu ngi waaj dimanche incha allahu rabi diggante Thiatou Nguéweul ak Boy Diop 2 diggante ki nga xam te ne mooy Siteu bu anti ak Agago Ñagas 2 la ak Ñagas 2 ak Kële Ñagas 2 ak Boy Bërëg Parcelles di journée bu am solo di bis bu rëy. lan nga ciy waaj ndax dañoo gis ne journée Ndiaye production yi day bekk journée yoo xam ne journée yu taaru la ci làmb mais lan ngay waaj journée boobu. waa Ñagas 2 Hercule non ñu ngi waaj journée bu rëy Mama Lamine 2 ak nga xam ne mooy Armée 2 c'est-à-dire ñu ngi waaj ay innovation yu am solo ndax nag journée boobu fête la Fadam te comme fête la dañoo bëgg sénégalais bu ñëwee fii dañuy gis mu taaru am mbégte kontaan bu baax te loolu li leen koy may mooy ñun ñu liggéey li ñu war a liggéey te yaakaar naa incha allah nañ ci liggéey loo xam te nii sénégalais bu ñëw fii incha allah dimanche sa xol na sedd te di nga am mbégte te di nga kontaan incha allah rabbi nga boole ñaari phénomène nga xam ne nii ñëpp leen bëgg amateur ay xale lañu waaye ay mbër yu mag lañ ci kanamu amateur yi loolu Fallou Ndiaye lan nga ciy waajal bés boobu ak lan la ci amateur yi mën a gis ci bés ba. waaw Fadam dimanche boo ñëwee fii xar-xaru arène nationale bi na changé lool ndax su Boy Diop ñëwee fii ak fooy balance yi xëppoo soow mi Thiatou Nguéweul xëppoo soow mi yor joogi aw nee su waa Fadam isar arène nationale mais soow bi ku ko moom dimanche la ñu xam kan moo ko moom ndax nag Thiatou Nguéweul nee na wi soodee comme soow kenn soodee ko doom soow dimanche nag ci la ñuy leeral Thiatou Nguéweul ak Boy Diop kan moom soow mi waaw en tout cas dimanche incha allah nañ gis spectacle nañ gis innovation te it gars yi seen xol na seet nañ kontaan bu neexee yàlla jërëjëf Fadam kooku dimanche la le 31 le 31 incha allah bu soobee yàlla bu neexee yàlla jërëjëf waaw yaakaar naa ni Alboury dafa mel ne ku bëgg a wax ku nam ma wax de yéen ñëpp laay liggéey dégg nga yéen ñëpp laay liggéey ngeen jox ma combat ñun ñoo la gën a dëgër de taay nag dafa mel ne nga am xaalis waaw taay dama am jàppale ku lay ku ci mel ni Ibrahima Niane dafa nekk sama ginnaaw ku ci mel ni Pape Aliou Ndiaye nekk sama ginnaaw taay waxuma ak mbëri de footballeur yi laay waxal ay ñoom Vito ay professionnel nekk ci Arabie Saoudi nekk ci championnat France yi chaque année ñuy dugal ay 350 bi te ay man ñooñu laa am ak affaire kon ñooñu ñu ngi weseer ba ñu ngi dugal ci affaire yu baax yi ñooñu ñu ngi may maanaam dañ may wéef duñ ma waaf fii Sénégal fii dañ lay dig di la wa koo wax mu ne jox ma sa numéro wéef nga toog di leen xaar ñu waaf mais nag ñee duñ ma waaf dañ may wéef bu fi publicité veuve de loolu publicité la maa ngi jégalu duñ ma waaf waaw mais maa ngi dégg ne Baye Ndiaye bëgg na sa combat Baye Ndiaye bëgg na sama combat mais xam na samay adversaire mais kan la bëgg a booleel ku ci mel ni Alioune Seye 2 waaw Alioune Seye bi mujjee bëre moo daan waaw maa ngi moom combat la bëgg nga ko bëgg naa ko ama neex mi bëre barki démb sama adversaire la an ma neex day juumloo xale de na ma juumloo ama neex ngay waxal de ama neex maa ko gën a neex yow xam nga loolu bu duggee ci man ma juumloo ko day juumloo waate bu duggee ci man ma juumloo ko na ma may chance sama grand la na ma may chance grand combat bi ku daan tamit soxla naa la ku daanu nag defal gauche ma def droite man élément droite la ku ci voilà di wax ne Fadam na ma gars yi jël ndax instant bi il est temps maa ngi xëy di leb sama koñ wóor na yàlla su may dox damay fente rek su ma jaaree nii di daw meer cere bi tourné nii yaakaar gënam bitig bi nga xam ne moo may jaay meew su ma defee nii jaartu mayga bi te ku ci nekk lu mu gàtt gàtt yoral naa la 60 000 ci côté reer gars yi dañ ma jox combat te man waruma lebal kenn waruma yoral kenn bol na ma gars yi jël ma bëre Fadam damaa war a am kër damaa war a am oto damaa war a am. mais amagoo oto. amaguma oto amaguma kër amaguma jabar te jabar dama ko war a am te yooyu yëpp xaalis a koy def promoteur yi bu ñu ma tëgalul lamb nan laay takkee soxna te ren seddu ren bii waa météo def nañ seen annonce ne célibataire yu mag yëpp dañuy nar a gaañ te man bu ndaw la woon waaye léegi maa ngi dugg ci célibataire bu mag état bi su ma gaañoo lan laay wax nit ñi ah te dégg naa ñu ne ren seddu ren bi bu amul ay moor sax dina bëri ay blessé te man waruma bokk ci blessé. kenn waxul loolu yow day nu. problème bi daal mooy na ma promoteur yi tëggal buñ ma tëggalul nag père bégaay bu ma promoteur yi tëggalul Fadam fii laa ko waxee bu ma promoteur yi tëggalul dinaa génne sama denc bi. sa denc man sama raxas denc bi laa génne coow lu jeex man mënu ma fee nekk bëre woo bàyyi woo
dundoo deewoo tukki woo defoo dara. mais yow bi nga gëjee bëri yàggul. yàggul mais. reliquat bi daa jeex. reliquat bi bu yàgg la jeex ba ma ci fayee may ga ba 90 millions yi la jeex dama gars yi tëggal combat ma bëre ama neex na ñëw may ma sens. Serigne Ndiaye ak Serigne Ndiaye ak. ay waxu Serigne Ndiaye. waaw kooku. Serigne Ndiaye dafa garaaw de. maa ko gën a garaaw na ma gars yi jox bëgguma bëre ak ay petit modèle na ma bëgg gars yi jox ma ci grand modèle yi ci mbër yi nga xam ne ñoo mat ay 250 kilos taille 2 mètres 35 man ñooñu laa bëgg a bëre. buñ la joxul combat looy def. buñ ma joxul combat nag pour muy leer. père ma génne sama denc bi. waaw commencé jaxasoo comme ñëpp. comme ñëpp. waaw man mënu ma fay nekk dundu ma deewu ma du ma def loolu. waaw baax na jërëjëf.